waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bii mooy waxtaanu juróom benn fukkeel bi ak benn muy numéro 61 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala ci waxtaan wi weesu ñoo ngi woon ci julli juróom ak kiy sàmmonteeg moom yan ngëneel lay am ñu xam ne nag julli juróom moom képp ku bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala bay boo nga xool foo ca toll bu dee ne ku ko sàmm nga ku ko fonk nga bay boo nga xam ne yaa nga ca yoon wa waaye nag bu dee danga caa sàggan moom sa xaritoog borom moom dana jafe ndax kat yàlla boo bëggee xaritoog moom doo fekk lam gën a fonk nga di ko sàggane waaye yam gën a fonk moom yow it moom ngay gën a fonk yam gën a bëgg moom ngay gën a bëgg yam gën a bañ moom ngay gën a bañ kon xaritoog borom bi tabaraka wa taala loolu moom bokk na ci ya nga xam ne mooy mbir ya nga xam ne cosaan la ca nga xam ne moom munta ñàkk nga nekk ca boo ko bëggee am mooy julli juróom yi nga fonk ko di ci góorgóorlu di ci course di ci rawante bu ko defee yeneen yi ci desit nag nga jéem caa góorgóorlu kon lépp loo xam ne day joxe dafa doon farata yàlla daf ko farataal loola moom xamal ne munta ñàkk ci nga góorgóorlu ca bu dee ne da nga bëgg a xaritoog borom bi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis boo xam ne xadis qudsi la mooy xadis boo xam ne yàlla mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam netti ñu la yàlla wax mu ne amul dara loo xam ne sama jaam dana ma ko jegeñeloo mooy di ma ko jaamoo loo xam ne moom la gën a sopp ci samay farata maanaam yàlla lim farataal ci yow amul loo koy jaamoo loo xam ne dana toll ne farata yooyee farata ya moom la gën a bëgg ci loo koy jaamoo kon boo bëggee xaritoog borom bi tabaraka wa taala bala nga tëb di sonn ci naafila yi mooy yi nga xam ne du farata na nga sonn ci farata yi kay sonn ci farata ya sax te boolewu ciy naafila kooku moo gën fopp ka nga xam ne day naafila maanaam lu ne mu def ko ci yi nga xam ne du farata ba pare di sàggan ci farata yi moom mooy li ëpp solo kon yow mi bëgg a xaritoog borom bi li nga war a njëkk a taxawee ci sa dund te def ko nag mu doon sa itte mu doon li la gën a itteel fii ci àdduna bii nga xam ne danga ciy taxaw loolu moom bay boo nga xam ne julli juróom yii ca la ci ëpp solo ca la bokk kon boo mënoon a fexe ba julli juróom yi moom nga di ko jox ak xam normal ci teel a jóg ci waajal ko daal di jóg
teel a dem ci jàkka ja fas yéene dab sàppe su njëkk sa bu ñuy julli it nga julli ko ci nam gën a mate ca julli ga num gën a yàgge rek mu gën num gën a noo ko gën a teewloo sa xol nekk ci xamal ne moom yaa ngi daw ay jéego yu bare bari pour jëm ci xaritoog borom bi tabaraka wa taala waaye bu fekkee ne dangaa leer ne la moom yaa ngi sàggan ci julli juróom yi yaa ngi ciy sàggan kooku kat sa xaritoog borom bi moom bay ba nga xam ne nag awagoo yoonu am ko ndax kat dangaa sàggane ca lay gënal yàlla ci mbir yi ndax julli daa bokk ci gënal yàlla ci mbir yi moo tax am na saxaaba boo xam ne dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lan moo gënal yàlla ci jëf yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko julli mu laajaat ko mu ne ko julli mu laajaat ko mu ne ko julli ca ñetteelu yoon ba mu laajaat ko lu ca topp mu ne ko jihaad kon da ko njëkk a laaj lan moo gën ci jëf yi mu ne ko julli mu ne ko bu ca topp mu ne ko julli mu ne ko bu ca topp mu ne ko julli mu ne ko bu ca topp mu door koo wax jihaad lii lim ci jublu mooy julli moom amul lu toll ni moom ginnaaw bi wéetal yàlla jeexee maanaam ginnaaw bi jaam bi wéetalee yàlla ba nga xam ne du bokkaale borom bi dara amul jeneen jëf ju gën julli moo tax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci beneen xadis ne na ngeen xam ne li gën ci seen jëf yi mooy julli li gën ci seen jëf yi mooy julli kon li gën ci li ngay jaamoo borom bi tabaraka wa taala xamal ne julli yii la muy julli juróom yi looloo tax mu def ko mu doon lu war yemul ci def ko mu doon lu war rek waaye mu def ko mu doon ponk mooy loo xam ne bis boo ko bàyyee sa lislaam day yàqu yoon borom bi tabaraka wa taala yim gën a bëgg noonu la koy def maanaam yim gën a bëgg daf koy def ponk ya ca topp mu def ko farata ya ca topp mu def ko naafila mooy loo xam ne lu ñu sopp la rek waaye warul boo ko defee da nga ci am tuyaaba boo ko deful doo ci am bakkaar kon lu mu def ponk moom xamal ne kooku ci yem gën a bëgg ci mbir yi la bokk kon na nga bàyyi xel bu baax ponk yooyu nag mu daal di def julli mu bokk ca yi ci gën a dëgër ginnaaw bi wéetal yàlla jeexee muy lu aju ci ponk wax ashhadu an la ilaha illa allah kooku bokk matale ba ca gën a dëgër ca ponk ya mooy julli mi boo noppee asaka ngi fi woora ngi fi aj màkkaa ngi fi kon yooyu noonu mu tudd yooyu noonu nga xam ne mooy ponki lislaam yi mooy juróom yooyu amul dara lu la mën a gën a jegeel yàlla ci juróomi ponk yooyu julli mi ku ko sàmmoonteel ca njàpp maag rukooya mat sujjóot ya mat nga di ko julli ca waxtu wa kooku dafay dugg àjjana maanaam yàlla daf koy garanteel àjjana maanaam yàlla garanteel nag ko loola luy tegtal ba Ubaada ibnu Saamit radiyallahu anhu moo solo ab xadis jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ubaada nee na dama digg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne juróomi julli day yoo xam ne yàlla daf ko farataal ci jaam yi nee na ku ko andi te sankoo ca dara nee na ngir sàggane seen àq nga di ci sàggane dara nee na ku ko andi te sankoo ca dara ngir sàggane ko nee na yàlla garanteel na la ne da nga dugg àjjana kaana lahu inda allahi ahdun an yudxilahu aljanna nee na kooku am na garanti fa yàlla ki ne yàlla dana ko dugal àjjana nee na nag ku ko andiwul amul garanti boobu bu neexee suñ borom bi tabaraka wa taala dana ko mbugal bu neexee mu dugal ko àjjana xadis bu rëy la maanaam julli juróom yi ku ko sàmmoonteel ca waxtu wa ca rukooya ca lépp mat nam nga xam ne daal nañ la ko digale noonu nga ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am nga garanti ci yàlla ne dana la dugal àjjana ku ko sàmmoontewul nag wala boog yaa ngi koy def waaye mataloo ko masalan doo julli ca waxtu wa wala booy julli da nga koy paraxee wala doo sa xel du ci nekk da ngay julli rek di këpp-këppal di dem fekk sa xel mi ma nga ca marché ba kooku moom amoo garanti fa yàlla bu neexee yàlla mu buggal la bu neexee yàlla
mu dugal la àjjana xadis bu am solo la moo tax ci beneen xadis ba mu gën koo leeral ne juróomi julli yoo xam ne yàlla daf koo farataal ku rafetal njàpp ya ca waxtu wa mu matal rukoo ya ak sujjóot ya ak teewlu gi ngay teewlu julli gi nee na kooku day yàlla waral na ci moom ne dana ko jéggal am na kóllëre ca yàlla ne yàlla dana ko jéggal nee na nag ku ko deful kooku amoo kóllëre bu fekkee bu neexee yàlla jéggal ko bu neexee yàlla mu mbugal ko xadis bu ma indi ci suñu waxtaan wi ñuy waxtaan xamal ne xadis bu wér la maanaam jàngat nañ ko ba xam ne xadis bu wér la ma door koo indi xadis yu wérul yi duma ko indi kon xadis bu ma fi tudd rek xadis bu wér la boo xam ne manes na koo jëfe looloo tax duma di sonn lool ci leeral xadis yi naan xadis bi nangam déedéet parce que dama ci tënku ci waxtaan wi ne bépp xadis bu wérul duma ko indi xadis bu wérul mooy xadis boo xam ne boroom xam-xame xadis yi dañ koo jàngat daan ne lii kat ñi ngi koy askane la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ni ñuy xamee wax ju ñuy askane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko ci tegee dañoo yëg ne amuñu xel mu dal ci ne yonent bee ko wax ndax yonent bi dafa am ay xadis yoo xam ne dañ ko koo sosal léegi nag am na nu ñuy xamee xadis yooyu xadis bu wér nag mooy xadis boo xam ne ñoom biñ ko jàngatee ba teg ko ci ni ñuy xamee xadis yi li yonent bi wax am nañ xel mu dal ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax loolu nag ab xam-xam bu xóot la boo xam ne ay boroomi xam-xam ñoo ko tër di ci jàngat xadis yi amul benn xadis yu dul ne jàngal nañ ko ba mën laa wax ne bii xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax wala bii xadis kat suñu xel dalu ci yooyee xadis yooyee nga xam ne wi wérul am na ci yoo xam ne moom dañoo dogu ne yonent bi waxu ko mooy dañ ko fenal maanaam dañ ko duural am na ci yoo xam ne nag dañ cay sikki sàkk ne wóorul moo tax dañ naan xadis bu wérul la waaye yu wér moom mooy yi nga xam ne dañ ne yii moom su xel dal na ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax loola nag daa bokk ci li ñuy jaamoo borom bi tabaraka wa taala mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ay waxam duñ ca sukkandiku ludul ca xadis yi wér ya nga xam ne xam nañ ne moom moo ko wax ama xadis yi ñi sikki sàkkaak ya nga xam ne leer nañ waxaluñ ko ñun duñ ci jaamoo borom bi tabaraka wa taala moo tax duñ ko indi dañuy yem rek ca la wér jëlee ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu nag dañ ciy woo képp kuy jàngale l'islam ndaxte diine ji kenn wóoru cee jàngale di ci woote tëb rek naan yonent bi nee na te fekk li ngay wax xamoo ba xam yonent bee ko wax wala déet diine xam-xam la maanaam du ay xalaati nit wala loo xam ne daal dafa yomb rek nit ki lu ko neex rek wax tey jii boo déggee ñiy jàngale di tëb rek naan yonent bi nee na te la bu lu bare ci la ñuy wax yonent bi nee na boo ko ñëwaatee di ko jàngat ci xam-xamu xadis da nga yëg ditu xadis yu wér bu ko defee nit ñi di jaamoo yàlla ci ay mbir yoo xam ne dañoo jàpp ne ci yonent bi la jóge te fekk jógewul ci moom loolu mooy indi ay garaawaale yu réeréeréeri kon képp kuy jàngale bala ngaa jàngale war ngaa bàyyi xel ci lépp loo ne yonent bi nee na fekk mu leer na la yonent bee ko wax mooy fekk dellu nga ci ñiy jàng xadis ñi xam xadis bañ ne la xadis bii di yonent bee ko wax nga ñu jàngat càllale gaag yépp ñu xool ko ba xam ne wér na nga door a jël di jàllale loolu kuy jàngale war nga ci bàyyi xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa aaye ñu di ko waxal loo xam ne xamuñu ko wala boog ñu di ko duural ci diine ji nee na man kadaba alayya mutaammidan falyatabawa maqaadahu min annaar képp ku ma fenal te fekk yaa ko tey na nga jël sa place ci sawara kooku mooy nituk sawara kon balaa ngay wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na la leer ne moo ko wax bu fekkee ne it nit keneen a ko sosal nga ñëw di ko nettali kooku kat yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom it dane fa huwa ahadul kaadibayni nee na képp koo xam ne dafa maa nettalil ab xadis boo xam ne dañoo gis ne xadis boobu dañ ma koo duural ki ko nettali kooku moom it ci ñaar ñiy fenn kenn la ci kon kii nettali ak ki sos ñoom ñaar ñëpp ñooy bokk àtte bi ñaar yooyu yëpp baaxul kon bala ngaa nettali yonent bi nee na di ko jàllale ci xeet na fekk mu doon la leer ne lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma ko wax loolu nag nañ koy xamee mooy jàng xam-xamu xadis kon balaa nit kee toog di jàngale na fekk jàng na ba pare na fekk xam na li muy jàngale lu mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkut ak
ñeneen nit ñi de moo tax mu ne inna kadiban alayya laysa ka kadibin ala ahad mu ne fenal ma moom yonent bi bokkut ak fenal keneen man kadaba alayya mutaamidan falyatabawa maqaadahu min an-naar ku ma fenal te fekk yaa ko tey na nga jël sa wàccuwaay ci sawara kon yow miy jàngale loo xir ci giide nit ñi loo xir ci nit ñi def lu baax na fekk nag yow sa bopp sa xiir googu na ànd ak xam li ngay jàngale na ànd ak mu leer la naññ ne la lii ngay jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci moom la jóge bu ko defee nga door koo tegtal nit ñi boobaa moom da nga ciy am tuyaabay képp ku la ca topp waaye tëb rek naan yonent bi nee na te fekk xadis yi ngay wax dara wéru ca ay xadis mawdu la mooy xadis yu ñu sosal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko defee nit ñi tëb di ko jëfe te fekk loolu ñuy jëfe yépp dara baaxu ca loolu musiba la te yow ma koy jàngale kooku da nga ciy am tuyaaba kon looloo tax ci dars bi ma ci bind yii moom xadis boo ci dégg incha allah mën nga koo jëfe ndax fekk na jàngal nañ ko ba xam ne xadis bu wér la kon lii la yonent bi sallallahu alayhi wasallam dige ci koo xam ne matal na julli yi maanaam yaa ngi koy sàmmonteel kooku nee na am nga kóllëre ca yàlla ci ne da nga dugg àjjana am nga kóllëre ca yàlla it ne dana la jéggal yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ci ñi nga xam ne garante boobu noonu dañ koy am ba nga xam ne bis buñ taseeg suñ borom bi tabaraka wa taala dañuy daal di am ak njéggalam daal di dugg àjjana te kenn duñu xisaab te kenn duñu mbugal suñuy bàmmeel daal di doon këri àjjana yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي